bisimilah aousubillahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim barke Cheikhna Cheikh Saliou Mbacké asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki fondation soppe Serigne Saliou Mbacké son ba Ziguinchor ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar ndongali Daouda Diop communication moo leen di siyaar bu baax a baax mu mel ne dañoo dëdmal benn bis bu jëm ci cant Serigne Saliou Mbacké le 28 décembre ñu koy waajal fii ci Ziguinchor mu mel ne nag dañoo toogal jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ko war a leeral liggéey bi ni mu demee kon su ko defee dañuy jox jëwriñ Cheikh Isou Thiam mu dugg ak ñun ci liggéey bi ak programme ni mu war a tëdd incha allah. billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin sayidina mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin rabbi israh li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wajhal kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa shid baroy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi a cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am li tariqatil muridiya di ko ñaanal sa borom bi tabaraka wa taala mu yokk fanam wi lool te yokk wéram gi lool ba lépp lu mu naal fas ko yéenee liggéeyal islam mu defee ko nu fawxa njortam ak njorti mboolem jullit waaye di ko ñaanal itam Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi nga xam ne moo fi toogee jataayub Serigne Saliou Mbacké suñu yaakaar ja ñu koy ñaanal suñu borom gën koo kattanal moom it mu ànd ak magam yu baax yeeg rakkam yu baax yi lépp liggéey bi ba sottal ko barkeb Cheikhul Khadim bu ko defee nag mbokk yi xam naa comme ni ko sëñ Daouda waxee foofu rek la ñuy ñëw muy di waajal bis boo xam ne bisub sant Serigne Saliou Mbacké la di bis boo xam ne fondation bu yaatu la di benn itam nga xamante ne mi ngi ci biir région yëpp waaye mi ngi ci biir adduna bi laay wax ndax bari na léegi fu mu nekk fu ñu dem bay wax naan 28 wala 30 et quelques zones kon loolu lu bari la ci biir réew mi ak ci bitim réew ci ndigal nag ak ndigalul jëwrin ji nga xam ne mooy jëwrin Ibulaay Saliou ak suñ jëwrin ji nga xam ne moom lañ bokkal liggéey bi itam muy Cheikh Mahamadul Moustapha mii ñu dendeel sëñ Moustapha Thioune ñun nag ñu day dong rek ci biir ànd ak ñoom liggéey bi itam féete itam ci wàll gi nga xamante ne mooy wàllu mbirum culturel bi ak bokk itam ci jëwriñ ci lépp loo xam day doxal liggéey bi ñu dëgmal nag bis boo xamante ne bisub sant Serigne Saliou la bis bi buñ ca yeggee fàttaliku Serigne Saliou dolli ci lañ ko doon fàttaliku jàng alquranul karim guddi gi ñu jàng xasida muy war a tombanteeg nag le 28 décembre bii di ñëw incha allahu rabbi fii ci Ziguinchor ci mbaaru Murit bis boobu nag lu am solo la ñu defoon ko daaw ren war a nekk ñaareelu édition bi muy deuxième édition bi ñu ciy woo nag mbokk jullit yëpp rawatina mbokk taalibe yi waaye mbokk jullit ñi fépp fu jullit nekk rek di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah nu ngi lay woo ci bis bi ndax Serigne Touba ci boppam Serigne Touba am ñëpp la rawatina Serigne Saliou mi ñuy liggéeyal nga xamante ne Serigne Touba dafa waxoon ne Saliou mi kat awma doom waaye Saliou mi sans dooma dafa mel ni kon jëmmi Serigne Saliou ji mooy day firndeel ci li Serigne Touba waxoon ne amoon naa yéene lool ci ndaw ñi waaye yéene ji ma amoon ci ndaw ñi sàllaaw bu Serigne Saliou ñëwee dana ma ko mottalil Serigne Cheikhoum Serigne Saliou waxoon na nag lu koy firndeel loo xam ne war naa dolli képp koo xam ne membre nga bu bokk ci fondation nga gën a góorgóorlu muy ziar bi ñu mujj a def li nu Serigne Cheikh wax ni firnde ji Serigne Saliou li mu waxoon ci ndaw ñi de yaakaar ji mu waxoon ci amoon ko ci ndaw ñi de seen jëmm yi firnde la ci kon jëmm yooyu nag moo waral bu at mi dellu seetee ñuy fàttaliku Serigne Saliou Mbacké di ko fàttalikoo ci lim gënoon a bëgg muy alquran di ko fàttalikoo ci lim gënoon a bëgg muy xasida ak itam bernde ak lépp loo xamante ne manas na ko ci ay soññee jëmale ko ci bis bi ngir lépp mën a jag loolu la ñuy def le 28 décembre incha allah bu ñu xëyee ci suba si nag programme bi nii lay tëddee 8 heures incha allahu rabbi nañ jublu ci ñi nga xamante ne ñoo wàllu mbirum culturel bi sëñ Cheikh mi ngi fi ak jëwriñ yi ma ko àndal nañ jublu ci li nga xamante ne mooy njàngum alquran mi luñ mën ci ay kaamil li commencé benn lañ koy tàmbalee ba fuñ mën a yem ci ay kaamil daañu ko def toftal ci njàngum xasida ànd ko mbokk jullit yi ak mbokk taalib yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ci dëkk bi ñëpp buñ jógee foofu nag danañ def itam buñ demee ba tisbaar ji buñ joxee waxtu yi ba noppi daañu def li nga xamante ne mooy bernde yi buñ paree ci bernde yi nag daal di continuer nag programme bi day continuer wéy njàngum alxuraan mais xasida bi day wéy di continuer incha allah ban julli tàkkusaan bi nag incha allah rabbi mise en place bi ñu commencé liggéey bi buñ demee ba ci guddi gi nag ci la ñu commencé li nga xam ne mooy njàngum xasida yi à partir de 20 heures 21 heures incha allahu rabbi njàngum xasida yi dana commencé ñu ànd ko nag suñ bokk daara yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ñëpp moo xam daara Hizbu Tarxiya la moo xam daayira Mafatihul Bichri nga xamante ne moom ak daayira waa Sëñ Samba benn daayira la
ñoom it ñu ngi ci ànd ak ñoom waa daayira Xuqa waa daayira université di ñoom it dañ leen ciy woo di ci ànd ak ñoom saa su nekk ak waa daayira Nahju bu Asalem daayira soppe Serigne Fallou Diop ak mboolem daayira yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ak yeneen yi nga xam ne dañoo nekk sous région bi sax ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo di fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi bu ko defee noonu la programme bi tëdde buñ noppee nag ba ca kanam danañ ci ànd itam ak ki nga xam ne mooy Serigne Dame Dieng kenn ku nekk xam ko ci liggéeyam ak yitteem ci ndaw ñi ci dëkk bi ak yaatal njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam njàngaleem Serigne Touba mi nga xamante ne moom la fi nekkee woon ba nis ko noppee gisati mu nampatal ci njabootam itam loolu itam yaatal googu dañ ci ànd ak Serigne Dame Dieng mi nga xamante ne fierté la ci ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci zone sud bi incha allah moom ñoom lañ ciy àndal ak yeneen boroomi xam-xam nag yoo xamante ne lu jiitu sëñ Dame di ñëw daañu ñëw feeñal seen yéene ci bis bi kon bis baa ngi noonu ñu ngi ciy woo mbokku taalibe yëpp di ci woo mbokku jullit ñëpp képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bis bi bu ko defee dañuy bàyyi Serigne Moustapha Thioune jëwriñ fondation bi son Ziguinchor moom nag mu def ci ay soññe incha allah daal di woo mbokku taalibe yi ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi ziare ñëpp di leen joxe seen wàccuwaay bu baax baax di ziare képp koo xam ne yaa ngi si daan suñu vidéo bi rek ñu ngi lay ziare bu wér di leen joxe seen wàccuwaay di ziare waa fondation soppee Serigne Saliou Mbacké zone bu Ziguinchor ñëwoon benn cant gu ñu defal Serigne Saliou fii ci Casamance ci Ziguinchor mu nekkoon 2e édition cant gi nag li ko waral leen dong la dañ ci xëy sant ci Serigne Saliou Mbacké ndax ñun waa fondation soppee Serigne Saliou Mbacké comme ni ko Cheikh Isbou waxee rek fondation bi dafa nekk lu yaatu loo xamante ni international la fépp la foo dem ci 14 régions Sénégal yëpp am na fa ba am ci bitim réew ñun nag ñoo nekkoon fii ci zone bi Ziguinchor bi di fi góorgóorlu ànd ak mbokki taalibe yëpp rek ñu ànd fas yéene liggéeyal fii Serigne Saliou Mbacké te bis bi nag ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp rek képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu rek ñu ngi la woo ci bis bi ndax bi bisu sant la bisu ñaanal la ndax ku xam Serigne Saliou Mbacké 2007 la fi bàyyeeko woon ci le 28 décembre le 27 décembre jamono yi la fi bàyyeekoon ñun waa fondation bi nag dañuy def chaque année bii moo nekk suñu 2e édition ñu ngi ciy sàkku ñaan mbokki taalibe yëpp rek ñu ñu ñaanal bu baax baax chaque année ñu koy taxawal fii ci mbaar murid bii di fi ñaanal Serigne Saliou Mbacké suñu jàmbaar ja bis bi nag buñu xëyee ni nga ko waxee rek comme noonu dong la jël sax ñu ci répété waat buñu xëyee ni nañ jàng kaamil alxuraan suñu kilifa gu mag gi xam moo représenté fii yoonu murid di Baye Talla Touré bu soobee yàlla buñu xëyee ci talaata ji incha allah bi dina ñëw fii jàng kaamil bi moom moo koy def kaamil bi incha allah bi ànd ko mbokki waa culturel yi nga xamante ni ñoom macha allah daara ji moom ñu ngi taxaw am solo wax dëgg yàlla kon bu ko defee tamit guddi gi bu jotee incha allah bi comme ni mu ko waxee rek jàngkatu xasida yu bëri ñu ngi ci dëkk bi am na kuréel yu bëree bëri ñu ngi ci dëkk bi incha allah bi jàngkatu la gis yaa ngi fi jàngkatu aw yaa ngi fi bu soobee yàlla suñu ñëwee ci bis bi kenn ku ci nekk di nga feeñal sa yéen incha allah bi ndax bis bi moom ni ma leen ko waxee rek bisu sant képp la képp koo xam yaa ngi yeewoo Ziguinchor wala ci réseaux yëpp rek ñu ngi lay woo waa Bignona waa Cap Skirring waa àll bi yëpp rek képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu rek ñu ngi lay woo ci bis bi nga ñëw ñu santale Serigne Saliou Mbacké ndax bis bi daaw defoon nañ ko ren ji tamit ñu ngi koy bëgg a defaat incha allah bi di ci sàkku ñaan bu baax a baax képp kuy seetaan suñu vidéo bi rek nga ñaanee ci bu baax a baax ñu commencé ko bismillah wax rek jeexal ko alhamdulilahi rabbil alamin ñu lay jëg ngërëmal Serigne Saliou képp lañ ci sàkku wax dëgg yàlla kon bu ko defee rek dañuy taxaw foofu rek yemal foofu suñuy kàddu alhamdulilah na sant yàlla bu baax bi suñu borom boole Serigne Touba ñuy cër bu ma fekk tey foofa kaw ak jël alaxira man sant bu baax a baax a baax nag sant Serigne Touba rek sant Serigne Touba وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا